seen maam nga xam ne moo gën a mag ci ñoom daat na leen na ñëpp noppi leen ñun ñëpp daat na leen nag waa ji junjoon naa leen ko 600 ans ci ginnaaw waxoon naa leen ne leen jëmmi jamono dina am kuy ñëw koo xam ne nii jëmmi nit lay yor te suñu làkk wi sax moo ñu koy dàq daat na leen in ñëpp nag toog leen ci kanam ngeen toroxlu noonu bi ñëwee toog sëriñ bi daal ne leen comme que yàlla dafa digle ñu jaamu ko te digal ga jinne nit yëpp la ko boole man na nangu koo jaam yéen ngeen bañ kon man mi ko nangoo jaamu maa leen di féete kaw ku nag bëggoon naa ngeen moytu ma daan na leen nag bu ngeen tuubee dey yàlla dina leen xisaab ci yërmandeem dugal leen aljanna tey di ngeen bokk ci ñi gis yonente bi bu ngeen ko deful nag yàlla dina leen àtte ci maandoom dugal leen sawara kon nag tuub leen ngeen jëbbal moom nag ci la jinne yëpp nag daal di tuub nag ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba ci la jinne yëpp jëbbal moo tax nga dégg mu naan bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu jinne yi nga xam ne dañoo jamononteeg man tey ay jullit ñoom ñëpp ci man leen jëbbal kon jinne ji bi nga xamee ne ñëw na moo Sëriñ Tuubaa am na làkk bu ñu doon làkkante waaye it bi sëriñ bi di wax ak ñoom di leen woo ci diine it am na làkk mu leen doon làkk kon làkk boobu noonu nag ci la ñuy ñëw kon bi nga xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba julli na ñaari rakkaay ba noppi nag ñi daal di yebal nag dër mi nga xam ne xaq dër mi gën a ndaw ci ñoom ñi daal ne ko boo demee nga ne Ahmadou Bamba may ne ko fii mu ñëw nii suñu bërëb la ñun ñoo ko moom kon bu dër ñëwee lan la ko wax dane ko basmal mu xee baskum Ahmadou Bamba baa bu xonkee musbaa kunkaa seeru baa sabbaa dañ maa yebal pour mu ñëwee jël sa bakkan ndax dañuy fay fekk ci suñu bërëb fii ñun ñoo ko moom te fii yàlla amu fi Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba daat ne ko basma Ahmadou Bamba baskum jee kabaa sumkin kabir alhamdin xee seerun kabbaa loolu mooy comme que dañ laa yónni rek dangaa war a ànd ak yar ak teggin ndax man Ahmadou Bamba fu ma wàcc rek dinaa fa julli dër ni ko barkate xee alhamdin basmal mun kaba kee samba mee kee taxee mu dim la baa mooy dañ ma yebal pour ak samba bi ma jël seen bakkan ndax jaamu yàlla googu ngay wax noonu ñun moom lañ fi bañ Sëriñ Tuubaa nag daldi na ko mu kabbir kabaabee kabrakin kabraba am jin jamaa lem-lem kabbin katraba waxal sa moroom yi ne leen ñu moytu ma ndax man nit laa koo xam ne nii jaamu yàlla moo ma tax a jóg maa ngi juddu jamono kon nag moytu leen saw mun taxee taw mun taxee jal xaa labaa mu dim taxee labaa jidee jidin kabaa bay kin su bay kin
naaxijaa mubaacilun subaykin jirkijoo naykin rabaa. mooy ki nga xam ne day jaamu yàlla di ko sellal bu dee ki nga xam ne jaamuwul yàlla. kii jaamu yàlla mooy féete kaw. Sëriñ Tuubaa yi daldi na ko mosumaa ngi joo xurmati taxlim nay rabaa xarqal murabbaa jéegile juntil kabaa. yàlla it dafa bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ko. daldi na ko lam xalay sin kaktaba kee takraba kintee subaykin jaaka miswanir kaba jaakee nuxee keew na baalin matraba kunna tasaltuba xitam baykin niba raba sukak am jin lam saa jiba baygil kil tinjoo te kin kartaba bas jimmola kii morte baykin kaaniba jaanin ka baykin bint xaybin seeriba. bu ngeen tuubee yamal xiyam yàlla dina leen dugal aljanna. bu ngeen ko deful nag sawara rekk ngeen jëm. kermee ki kaxlin miita jaanin nay rabaa abkar kaju bikraana nextal timtibaa. ubbikar keesee nextal xos filibaa li tinnakaa linkee suntum fay libaa kinkee misaani fay libaa jaxar xibaa zil nabiyal mustafa tatbil sabaa. mooy na ngeen tuub rek bu ngeen ko defee dina leen jëriñ àdduna ak àllaaxira te yawmal xiyaam di ngeen bokk ci ñi gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. salla alayhi kintum dee sabaa fornat kamil jaa kay ni til fay li baa taa jar jaaru mbaa jaa kamis wax bu fabaa saw marka baakin jahrayn kin xin li baa. ne lañ laaj leen ku ñuy wax jaxareen mi ngi fii ci île bi. fi mu toog yaramam mi ngi tàng lool waaye yaramam la muy tàng-tàng yéen yeboo leen ko waaye xam leen ne tàngooru sawara moo gën a tàngul fuuf tàngooru yaram. kon nag tuub leen ngeen dugg ci lislaam. noonu nag jinne yépp nag dal di tuub nag ci kanamu Cheikh Ahmadou Bamba jébbalu. nga xam ne kon sëriñ bi Cheikh Ahmadou Bamba day woote ci jéer gi di woote ci géej gi. fu mu na fa dem rek jariñ na fa ay nit ba ci sax ñi dul ay nit. mooy la mun wax naan za nafin bila darrin. xolam laab lool sell lool nga xam ne loo ko jege loo ko bañ sax boo ko jegee dina xool bundum la dimbali. nettalawoon naa ko fi ci moom digganteem ak buur bi Berkedd. gis na Lat Joor ni meloon ci moom waaye bi mu demee ba nga xam ne bëgg na ko conseil dafa doyloo sëriñ bi ba sëriñ bi naan ko ñëwal fii ma jox la lu gën lii nga nekk boo ko defee te topp ko jëfe ko di nga texe. kon moom xamul noonu moom saa yoo ko jegee rek dina xool noonu la jariñe waaye du noonu kenn moom Sëriñ Tuubaa. bi nga xamee ne sëlmal na gis sàmbalaw bi ci wetam foofa bi mu reewee sàmbalaw bi ne ko fii kay xanaa kenn wul feeree. sëriñ bi dina ko damay fàttaliku bu nekkee Jolof nga naan ma suuf Jolof sii nii xajum fi te man ak yow ñu bokk benn si jaada ba sàmbalaw bi di ko jéggalu naan ko
jéggal ma ko te nga fàtte ko. foofa Sëriñ Tuubaa woo ko woon sàmbaloo rek ngir di ko dellusi waatal xeeti gis-gis yooyu mu amoon wala sax bëgg a fayantoo ak moom, waaye dafa bëgg a xamal ne rek adduna dafa ñàkk solo. te it loolu dafa nekk lu yéeme koo xam ne dala daan xaral ci suuf tey mu ñëw toog ci sa ginnaaw si jaada di julli, loolu dafa xorom lool. moo tax sëriñ bi foofu mu muñ, waaye xam nga ne moom sëriñ bi dina ko xettali. ginnaaw bi nga xamee nag sëriñ bi ñëw na ci il bi nag ba woon a jinne ci diine, mu war a delluwaat nag ci jéeri ji. foofu sëriñ bi ana naka lan la def lu mu def ba delluwaat, ana foofu naka la doxalee ak lan la ko yàlla tàggatal ba mu delluwaat ci jéeri ji te duggul gaal. foofu sëriñ bi ni mu def mooy dafa toog ci bagage daal di wax sàmbalaw bi ne ko waral sama ginnaaw te nga gëmm nag bul xoole. saa yi ma la joxee ndigal ne la xooleel nga doo ko xoole. bi nga xamee nag toog nañu ab diir moom sëriñ bi jox ko ndigal nag daal ne ko mën ngaa xoole. bi sàmbalaw bi xippee mu gis boppam ak sëriñ bi ci tefesu Maayomba. mu mel ne kon yàlla daf ko tàggatal géej gi. moo tax sax moom mi ngi koy wax ci ay mbindam ci alaa inani usni nga dégg mu naan fu ma yelqani fil baxri rawman li gurbati fa lii min ilaahi rawdu fi kulli ilmi. mooy ku ma sànni ci géej gi ngir bëgg ma tumurankeel, kooku de nga xam ne yàlla defal na ma ay jardin ci bépp géej. yàlla defal na ma ay jardin ci géej yëpp. am fa fu mu waxaat ne wa man yulqini fil baxri lil jahdi thaaqilan faqad jaani fil baxri juudul mukarrim. nga xam ne daf maa sànni ci géej gi ngir bëgg maa tumurankeel, nga xam ne kat faqad jaani fil baxri dikkal na ma ci géej gi juudul mukarrim tabuk aji terali. nga xam ne kat teralu ko yàlla ak tabeem